barke bay ndaysan ku nek xana sax sa bay was na la fof yow kon yero mar bay barke bay yow lo mana am ko mana don ak no mana tolu darame ko sa bay boy kon yermane yow yermane Yermande Tigno. Ah, ça c'est mon fils. Hein. Ah, ça c'est mon fils. Khamga. Exact. Cher. Yala yala. Voilà, Bombali comme mom la non la xalé non la ko xalé di wowe. Tiuncha. Bombali lañ koy wowe wala Bambali waye man Cheikh lay wax. Mapenda. Batay rek ci ndanan bi nga don ak fa nga bok. Dem nga ba dom di way Nissan dem ba dom guéné album Nissan dem ba dom def lo xamni xalé mbokal yi mu ma sét jamono yépp fonku nañ ko di lo xamni dundon nga ko ci bi ngay am ay atam tay lu mu lay def boko gissé waaw may pap là c'est une surprise hein parce que bon je m'attendais pas à ça hein et là de me ressentir moi que doomu jaan dal jaan la hein la way kat ba waxone ne ma jojo ñinga ne jaan ju mag ak jaan ju ndaw bu la ci mat lugal bo yexé mu reuy jaan la waaw hein donc ya jaan la rek wa doomu jaan la la jël mbot gisoo metti su mbot di gisoo mbot bi ñu ne un koko jur ak weñ mbot kay mbot la rek wa jax ne tak waaw waaw dinax la rek waaw neysan tonton bayu mbay bu mi nek ndar geewlu ndar bobu dañu ma sa waxtan un jour mu ne mapenda wundu wa ca dakaru ak wundu wa ca ndar yep ay wundu lañu rek hein neen yep ay wundu manam mous la rek wa mousu ndar ak mousu dakar mousu france bek mousu amerique bi mbot la mous la waye nak amna ci ay gis na ay mousu diji legi nak ah wa mousu melni xar di jego wa dama mousu dama profito nak pour kep ni ñep ñi sétane fi di la nuyu yow sama papa nga doon ku bax wax deug yalla di def sa liguey di waxtan ak sama papa bi ni awma fayam ndaxte mom lu gëna rar ci aduna mom la gis ci mom moy papa jo xamne tal lu leneen lu dul ay domam amna papa yo xamne tay ji mën nañu am jabot fune dem abandonner sen jabot mais mom lool fekk ko fi adunaam bi yépp da ko consacré pour ay domam ma koy ñaanal guddu fan di ko wax ne inshallah dina fexé lu ne pour mu musul am man ma am ko inshallah sa banoy papa mo la gëna neex ci wayu yagg yi bu len ma fi ne yay say ma yay ma daan bay bandane bu len ma fi re yay say ma yay ma tar day bandane bu len ma fi re yay say ma yayu matar bay bandane len ma fiire ay say say ma yayu matar bay bandane damay pandi bandal sonelu beje gone bu ci jaar sax bandane len ma fiire ay say say ma yayu matar bay bandane ma ja damay sa jor ma ca alakhira yayu matar bay bandane Jai mata dai bandane. Dafa bëggon na ci en fait biñi préparé ndanan bi tay lañ ko préparé en vite fait biñu koy préparé mom mu né il faut mu ñu défal surprise ah ça m'a surpris ci télé bi ça m'a cher bonne chance kontan nañu gis nañu ci album bi amna way bo xamni sax way nga ko ak sa papa ça va yang ci affaire yi quoi man ci affaire yi yang ci promotion bek yoy gis nga ni wu metté yang comprendre sa papa don daj ah wa deug yalla bon damay deug nak wax da man dajuguma dara man xamna na dajuguma dara dajugo dara mo dajuguma dara mo deug yalla mais xamna na tamit yomul mais sante yalla
sa papa bu lay ñaanal sa yaay di la ñaanal ñep ñom ñaan contane ci yow lool rek amul leneen lo ci tek c'est bon yalla baxna voilà allez merci du courage hein allez merci ah c'est une surprise hein bonne chance cher